yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. mais réew mi ci boppam ñoo nanguwul sanction tey jii ku ci am mbokk mu am problème ku ci nekk yaa ngi xool koo xam pour mu régler la sa problème. doonte moo tooñ. te ñun ñoo taxawaat di kaas. donc réew mi dafa am problème te problème yooyu mooy injustice bi tant que réglé wuñ ko dara du réglé li nga gis ni yëpp fa ngay mujje rey yeeg police beeg citoyen yeeg xam nga fan ngay mujje impunité. Il y a trop d'impunité, d'injustice dans ce pays-là. te loolu mi ngi commencé ci borom mbaxane bi ki ñu dénk mbaxane bi mu sol ko muy président Macky Sall moo ci war a taxaw teg ko mu teg ko gis nga man su doon may moom 2 ans yi ma dese damay fexe bu ma fi génnee dem Nations Unies wala francophonie ndax ku yor réew 12 ans xanaa war ngaa sonn te ñun tey liñ ko yéene mooy mu def une belle carrière gis nga sénégalais yi ku leen gën xol doo ko gis ci àdduna mu tegaat réew mi ci yoon ñi tooñ mu ne la yéen a tooñ def élection yu nice ñii voté ñii gañe ñi war a liggéey mu gérer fin de carrière am fin de mandat am pas fin de carrière le président Macky Sall tey jii borom xel boo waxtaanal mu ne la yéene naa ko Nations Unies yéene naa ko francophonie mais pourquoi ñuy bàyyi loolu ñu ko koy xañ bu mu ko nangu te mooy lan 2 ans yi ko dese mu def ko ci njëkk def ko ci dal tegaat yi réew mi ci yoon mën na ko kii mën na ko de am na xel mi am na ñàng mi am na fit wi mën na ko de xanaa lu mu bëggul waaye mën na ko buñ ko jàppalee mën na ko gis nga Abdou Diouf bi mu bëggee dem dafa jël général Mamadou Cissé teg préparé ko teg ministère de l'intérieur ah am na ñu bëgg loolu mu dem benn yoon. waaye du benn sax jël Amadou Lamine Loum teg premier ministre képp ku amoon xel gis nga ne président Abdou Diouf lii mu teg day préparé demam ana mu tey am na mujj bu rafet de. waay ma ni la ba taxawaay yow man xëy international doyalaguñ ci moom. li ma lay wax nii média la rek mais bu ñuy wéetoon ma ne la kilifa diw moo ko garanti Abdou Diouf du torox ci àdduna li ma la wax nii nit du ko dindi man du ma làmbatu li may wax tey ba tey mi ngi tedd mais pourquoi pas président Macky Sall lu ko koy tere mais na def ni moom rek jël ku baax mu teg jël ñu jub xam na leen de mu teg leen ne leen lii laa bëgg fii ak 2024 organiser élection yu baax wut poulain bu ko doy mu demal ko 2024 bu dee 2024 jotee ko dem moom mu toog affaire bi jeex parce que xam nga way woowu gis nga way nit day wutal boppam way wu rafet mais way woowu tey jii Abdou Diouf tey li mu am lu ko dàq fuñ ne démocratie sénégalaise tudd ko ak lu mën defaa wallaahu taala parce que moom njiitu réew noo def am ñoo tooñ kenn mënu lu matal lépp mais demam rafet na tey mi ngi ci jàmm fu mu bëgg dem fa mi ngi nii su bëggee ñëw Sénégal ñëw Sénégal maître sunu maam Abdoulaye Wade la même chose mais moom tam ñi ngi koy ñaanal yàlla wér ak retraite bu calme bu parce que tamit nekk tey âge bi tey ba tey mu nekk ba tey ci yëf yi métti na su ko defee nag président Macky Sall ñu ñaan ko it mu dimbali ñu ci sunu mbokk malien yi embargo bi nañ ko lever ñu nag Mali ñoo bokk ndey ak baay mu fexe ñu àndaat nekk benn. parce que métti na ci ñoom loolu actuellement. waaye ma ne ak ñun. tabaski bi di dëgg mal li daan jóge Mali ku ko xam di ñëw Sénégal nga war a xam lu ñu war a mën a question. tabaski bi moom lu jar bàyyi xel la. nit ñi nag bàyyiwuñ xel ci loolu mais luy ñëw la. moom daal ñun ñëpp li ñu mën mooy ku nekk sañ nga toog ñaan sa waajur
dama doon wax ci média ba bañ ma invité ci affaire marché bi ma ne leen président Macky Sall na xam ne ay doomam ñoo yuuxu ci kër gi na leen déglu buñ leen ignoré marché bi avertissement la na leen déglu bu baax déglu sa jeunesse déglu son peuple mais am ñoo xam ne kenn du leen déglu gis nga Firawna li muy bon yëpp mbon nga mu nekkee woon Haamaan moo ko teg conseiller moo ko yóbbee ndax ku bon dëgg du fóotal yaayam. ku bon dëgg du fóotal yaayam mukk nit ku bon du fóotal ndeyam te Firawna mu daan fóotal yaayam walla boog balaa daan lekk dëkk bi lekk balaa kenn di lekk yaayam lekk ba suur ñu sone cloche bi dëkk bi soog a lekk. nga yëg ne li ko yóbbee lépp mooy conseil bu bon. yàlla ne Moussa booy wax ak Firawna na nga ko respecté ndax ku respecté yaayam la. te man duma toroxal ko respecté way juróom wu jigéen. waaye jikko Haamaan lu ko yàqal. lu yàqal Firawna conseiller technique bu bon. doo moroomu gaañi il faut les mater. dumal gaañi doo seen moroom yëkkatil armée bi fan la Firawna mujj. yaa yor lépp. fu mu ko di ko bu max ba Firawna ne fa qaala ana rabbukumul aala sëriñ Mansuur Si borom daara yi sama sëriñ moo waxoon ne bi mu waxee fa qaala ana rabbukumul aala Iblis dafa tiit ba mbéj Firawna nekk xanaa dangaa dof nag yow yàlla nga bëgg a def moroom kon Iblis xam na yàlla. Firawna ne ko léegi lu ciy pexe mu ko ne bu ko tuub nag mais bu ko waxati. loolu du conseil bu bon. kon nag na ñëpp a ñaan muy benn képp koo xam muy ku baax fexeel jël ko donte 15 minutes la ku baax nag kuy wax lu yiw waxuñu koy saaga kenn ndax nag njiitu réew yàlla moo ko fiy teg bu jeexalee rek dem bu jeexalul du dem saaga bi yëpp taxul mu dem mais. ñëpp wax loo xam ne day tax réew mi ñëpp nekkaat benn. ndax yaa ngi ñaan ci frontière bi Mali bi ñu bàyyi ci xel bu baax. frontière Mali bi moom nañ ko bàyyi am na ci solo de te ñun nag ma wax la lenn taalibe Maodo lañ nag taalibe Maodo lañu luñ la wax ci kaw am na lu ñu xam ci baatin luñ la waxul ma wax nag li Pape Maodo si di wax woote wuñu cër. kenn du ànd ak borom jamono ku yàlla dénk jamono di woote wuñ cër dañuy jàngale luñ la wax ca kaw am na lu ñu xam ci baatin ci suuf luñ te mënta wax mais daal diggante Mali ak Sénégal kenn mënu ko defar bii jamono ku dul président Macky Sall ñëpp a ngi ko koy ñaan nag tekkaaral bi yàgg na ci wax ñoo bokk ndey ak baay ay frère am ak ay mbokk fi mu ne nii boo waxtaan ak moom mu ne la diw dey ma nga dëkk Mali sama mbokk la te tey Mali bu demee bay lëkkaloog Russie ba am doole suñ dëkk ak Mali metti te boobaa yàgg-yàgg moom mii dina dem de ñu ñoo fi des dootul neex kon nañ ko defar léegi ñu ànd nekk benn dëkk yi ñu séqal bokkal Afrique na africain yi booloo nekk benn te bàyyi yarwaan gi li nekk ci Afrique ci xam-xam nekk fi ci richesse buñ ko organiser teg ko ci yoon boole ci wasbir wa ma sabaruka illa billah nañu muñ sooy tabax lu war a sax da ngay ànd ak muñ ànd ak bañ a yàkkamti wa ma zalika àllahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Tabarakallahu mbokk yi kon defe naa ne interview bi gàtt na waaye am na solo jëm ci wàllu insécurité bi am Sénégal rey gu bëri gi yëpp defe naa lii solution mënu ko weesu nañ ko jàngat nag te topp ko kenn ku ko jotit nga fexe sa morom jot ko mu yaatu ba nga xam ne kenn ku ne dina bàyyi xel boppam waajal boppam ñu bañ a desal ginnaaw ñaan wane na ne lu ñu aar réew mi ci wàllu police ak ci lu mu mën a doon te ñaanuñu it xëy na yàqu-yàqu mën na jóge feneen waaw ñaan moom kon ñaan mën na fatt bunt yëpp comme ni mu ko waxee indi na ci dalilu Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi ci des it mu ngi ñaan gouvernement bi ñu delluwaat rattaxal diggante Sénégal ak Mali ndax ci wàllu diine ak ci wàllu mbokk ak ci wàllu cosaan dañ ko niroog Mali daanaka ni te itam ku nekk xam na ne bu ñu dëkkmalee lu mel ni tabaski daan nga gis xar yu bëri di jógee Mali dugg Sénégal te loolu bu ñëwul dinañ ko yëg ñun ci suñu biir. nga baal ma Seydina Ali tabaski bi maa ngi jéggalu kilifa yi mais tabaski bi
képp kuy def foo jullee farata jàng 14 inna a'taynaa kal kawsar lépp luy sa farata ci tabaski farata yi rek laa wax ci tabaski bi yàlla dana la ko dimbali dana ko jàppandal 14 inna a'taynaa kal kawsar commencé leen léegi nag bu leen xaar ba tabaski ñëw yàlla da ngay teel a yëglu. incha allah loolu secret la macha allah kon nag moo ngi noonu bu mel ni loolu rek jaroon na seetaan émission bi kon ñu ñaan président Macky Sall comme ni ñu ko ñaanee mu delluwaat xool loolu ndax la mbir la moo xam ne jarul minimiser parce que liñ ci comme ni mu ko waxee rek am na lu mu xam nee na li mu gis ci li ñuy gis ci suuf ñoom mënuñu ko wax ñoom waaye nag kon état bi war na mën a xam ne lii question bu sérieux la na ci diisoo kilifa diini yi fexe mu dakk parce que diggante Sénégal ak Mali fàttaliku nañ ne fédération Sénégal Mali moo amoon donc noonu la ñu bokkee culture bokk lépp maa ngi nuyu ki nga xam ne moo jiite fédération sénégalaise yi nekk Mali muy Alxaaji Daouda Diokh di suma mag di suma xarit di ko nuyu xam naa bu déggee interview bi danañ ci kontaan parce que ku sonn la ci diggante Mali ak Sénégal waaw yal na ko yàlla may dem ba ci Yaxya Joob Yékini rek fan ñu yóbbu na ko fa ñu def benn culture bu am solo bu waaw incha allahu taala ñu ngi ci ñaan bu baax te dinañ leen ci jàpp incha allahu taala kon mbokk yi ñu bàyyi xel loolu Hadj Daouda ñu ngi lay ziar baax a baax a baax xam naa boo déggee lii da nga ci kontaan lool parce que actuellement benn soxla rek nga am mooy Sénégal ak Mali nekk benn donc kon yàlla na yàlla def jàmm di leen dox daje rek incha allah ak Cheikh Ousmane dootuñu yem ak moom fii fas nañu yéene lépp luy jëriñ nit ñi rek su ko waxtu maye ak temps ñu am lu ñu toor ci moom pour que nit ñi mën a jëriñu waaye rawatina waa tarixa bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.